wajal kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida qad fakka khabala qad bassa fadala fadur walla wa naf jai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, maa ngi leen di ziyaare bu baax te di leen ñaanal jàmm te di ko sakku ci yéen. Di ñëwaat ak yéen ci njëriñ yi ñu baaxoo di ñëw ak yéen di wax yow mi nga xam ne bëgg nga bokk ci université Asrar bi, mën nga jaar ci numéro yooyu. Yow mi nga xam ne itam dangay tuxumbaa ngay jëfandikoo yeneen yu nu mel wala ngay jaaloo ak yu nu mel te nga bëgg yàlla muccal la ci insha allahu rabbi, mën ngaa jaar ci numéro yooyu. Loolu gratuit la, fayekuñ ci dara. pass bi nag ñu lay fàttali ak fépp foo mun di nekk ci réew mi yow yaa koy fay. Ñun liggéey bi rek la ñuy liggéey, laaj ñu ci dara nag, waaw laaj ñu ci dara, waaye pass bi moom ak fépp foo mun di nekk yow yaa koy fay. Di wax rek ngeen jaar ci numéro yi insha allahu rabbi. Yow mi nga xam ne bëgg nga seetlu say mbir wala bëgg nga itam jokkoo ak ñun ñu ñaanal la sunu borom insha allahu rabbi, mun nga jaar ci numéro yi. Di ñëw ak yéen ci li ñu fas yéene ñëw ak yéen mooy Bayre Ndiaye. Ab mbokk moo ko doon laaj, moom nag laaj na Bayre Ndiaye ba pare laaj naka lay xaalis li liggéeyee xaalis. Dangay yor sa ñaari junne dem ci marché bi jënd fa say paquet biscuit ñëw jaay ko njóobeen yi. Boo ñëwee jaay leen ko nga amaat ci sa fanweeri dërëm. Boo delluwaatee ci marché bi nga amaat fanweeri dërëm. Boo ko jàppoo ren ba déwén fanweeri dërëm yooyu noonu bu watuwul mu nekk fanweeri junne. waaw noonu lay xaalis di liggéeyee xaalis rek, waaye indil ma 10 000 wala indil ma 100 000 wala indil ma 1 million ma defal la ko nangam. Mbokko, est-ce que ki lay defal 1 million sa 100 000 francs yi mënu laa yëkkati 100 000 francs may la nga dolli ko ci li nga am te nga jàll ci leneen? Yaakaar naa ne loolu moo ginde. waaw man soppiwuma xaalis, luxusuma, ñëngaluma kenn. waaw yow mi nga xam ne danga ko bëgg a man nag dellul ci daara ji nga dem jàngi ko. waaw boo ko jàngee di nga xam li ci ne, nga xam ne tabaxul kër. waaw tabarakallah. Ana nan ngay def yow mi nga xam ne da nga bëgg Bayre Ndiaye? dangay bind xawaatim bi ut suufu wel laxas ko ci kaw lii bi, takk ko ci sa buntu place mu tim marchandise bi insha allahu rabbi. ngay sikkar waasina fi nnaasi bil hajji yaatuka rijalan ala kulli daamirin yatina min kulli fajjin amiqin. nga sikkar aaya bi 41 panda juróom-ñaari fan insha allahu rabbi. yàlla dina la may mbooloo. Kanaa nga doyal rek ba arrêté insha allah, waaye yàlla moom dina la may ay clients yu bëree bëri insha allah. di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sakku ci yéen. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.